Alxaaji Mbacke Faye joxe na addiya 2 milliards 13 millions jërëjëf Serigne Touba ñu xool image yi dellusiwaat. ak ñoom ñoo ko siyaaree. ñoo ma ci gunge ci lii nag sama addiya bopp la mu doon ab tàmbali. bi leen ko. juróom-ñetti walis la walis yi nag li ñu def dafa bokkul. bu njëkk bi def na ñetti téeméeri million. Mamour da ngeen di déglu leen. te toog bi ci tegu def na ñetti téeméer. am na ñaar yoo xam ne bu ci ne ñaar téeméer ak juróom fukk la def. ñeent bon bu ci ne def na ñaar téeméer ak juróom fukk. muy milliard ñaar yeneen yi def bu ci ne ñaari téeméeri million muy ñaari milliards. ak dégloo lu dal bi jarul ñu tey lii du dara. góor lii ci sëriñ Touba lii lu mu doon. ma bëggoon na man téeméeri milliards yi ma indil ko barke borom Touba. lay fay bu ma sañoon man rek a koy def kenn du ci bokk. ndax yow mii de jar na lu ko. yow jar nga junni million. dëgg la de. ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen li tax sax ñu ci taxaw di ci def ay kàddu di ci wax yëkkati kàddu ginnaaw bi ñu ko sante ci jëf ji nga xam ne sax jëf la joo xam ne daanaka jëru sant ndax jëf la joo xam ne lu waay def boppam te man xam ne saa leen fële naf si ku tib li sëñ Fall na ku tib bu neex moom ci boppam rek ku tib boobu tib bu jekk ci sa giir gi rek la jëm waaye li tax ñu ciy def benn ay wax yu gàtt sax di ko ci teg mooy dañoo gis rek ci commentaire yi nit ñi ci internet bi dañuy am ñoo xam ne ñu ngi tàmbali di ko critiquer am ñu ci wax ay baat te sëñ Mountakha moo woote ab liggéey boo xam ne daa fas yéene defar assainissement bari jumaa ji ak liggéeyu jumaa ji murid yëpp ku ci ne yëkkati si àddee yóbbu kilifa yi jël seen àddee kër yi dajale ku ci nekk fa nga toll nga yóbbu fa ku ci nekk rek dajale nga àddee yóbbu waaye jamono moo toll foo xam ne nit mënut a def loo xam ne doo ko def te siwut rawatina lu mel ne addiya parce que kër yi ñi fi yóbbu addiya yëpp seen addiya siw na pourquoi kon addiya Mbacke Faye nit ñi war jaman teg ay baat te muy addiya rek addiya comme addiya yi jàll yëpp lu tax loolu nit ñi li sëñ Moussa Ka sëñ Ba Jaxate waxoon nag ci jamono xas ko la gën fopp ak xas ko la gën fopp ak lépp te doo xam a fay nit ñi foofu lañ toll dañuy xas ko la gën ak yàq deru nit wax ci ni du lu leer loolu moom jikkoy doomu aadama yi fii ne foofu lañ toll nit koo xam ne dafa yàgg a liggéey ku mel ne El Hadj Mbacke Faye nga xam ne opérateur économique la yàgg a liggéey di borom alal yàgg a liggéey doom dong mooy borom alal ci yoonu murid de Sëñ Tuubaa jëmmoo radiyallaahu taala anhu moom la yàlla jox xéewal ak wërsëg yàlla moo ko fayee yàlla moo ko fay yàlla nag da seeb la doxoon mu tudduy ndablu tuuruwut lii lépp ci ay xéewalam la ak loo xam ne da ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jëf juréy ak joxe alal ci bu lislaam soxlaa loolu day garaat bu rëy la ci nit mën a jële bokk na ci rek ki ci gën a siiw ci saxaaba yi Seydina Ousmane nga xam ne sëriñ bi ma ngi wax ci wax nañ ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fanaane na ko ñaanal ngir ay jëfam ba tax suñu borom may Seydina Ousmane garaatu mu rambu juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne nii sawara yaayoon na leen bu keroog bis pencee lan moo ko may jaayante ak jëfam su xare yi daan am da jël alal ju bëri jaayante financé guerre bu mas a am mu taxaw ci lislaam financé ko lii murid yi def nga xam ne exemple am na ñu naan ko ñu ma gis ci commentaire yi ñu naan hôpital yi ak nangam hôpital yi xamuñu ne fii ci Touba ci kanam nga xam ne murid yi ngi dajale seen xaalis yi def El Hadj Mbacke Faye mi def nañ ci xaalisam ku ne ci murid yi ngi def seen xaalis murid yi ñu ngi def ay hôpital ndax borom alal bu nekk mën ngaa toog fi nga nekk fi waxtu wi toll mën a dem ci hôpital yëpp di leen jox ay xaalis ak di xool ko faju déedéet loolu état bi ñu jox loolu nga xam ne moom ay prérogative am mooy ñu ngi ko jox ay impôt di ko jox ay xaalis moo war a fexe ba faj mu woyof waaye nag ndax yàlla daa yemale ñëpp déedéet yàlla yemalewul ñëpp de nit ku nekk nag da ngay góorgóorlu fii sa kéem laay kattan toll
ak sellal sa xol sellal sa yéene bu ko defee lépp loo nekk suñu borom dimbali la waaye bu fekkee nit ñi dañoo bëgg a juger Alaaji Mbàkke Fay naan alal ji mën noo def ni mën a def loolu njumtul rëy rëy la njumtul rëy rëy la buñ fàtte ne Cheikh Mamadou Mountakha dafa woote ab liggéey bu mu woote nag muy liggéey boo xam ne nii liggéeyu sëriñ bi la liggéeyu dëkk bi la képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi la fi yoo wala nga nekk ci Sénégal rek loolu sa njëriñ la ndax assainissement ndax Touba économique waxuma wàllu religieux ak sëñ bi fi nekk ak lu ci au delà loolu maanaam économiquement rek képp koo xam da nga nekk ci réew mi da lay jëriñ kon bu sëñ bi jógee ci liggéey jumaa ak liggéey assainissement dëkk bi jublu ci liggéey dëkk bi volontairement képp koo xam da nga yow ci dëkk bi loolu sa njëriñ la képp koo xam da nga yow ci Sénégal sa njëriñ la ndax nit ñaa ngi indi am marchandise di ko fi jaay muy jar lépp kon nag nit ñi nañ bàyyi xalaat yi nii nga xam ne xalaat yi nii yu suufee la nañ ko bàyyi kon daal lu mën a xew Alaaji Mbàkke Fay ñu ngi koy sant ci jëf ji mu jëf di ko ñaanal suñu borom nangal ko ndax moom jëf na ko te boole ci ay waxam waaw léegi nag koo xam ne nag yaa ngi ci ginnaaw di ci wax dañ ci wax lu ñaaw wax loo xam ne nii wax la joo xam ne yow yaa ci jële bàkkaar waaye moom ab liggéeyam moo ko may ndax ku ne xam ne ne opérateur économique bu mag la mag yor na réseau ay téléphonique yor na ay sociétés yu bëri bëri ay liggéey yu bëri bëri yoo xam ne yor na ko yoo xam ne bu ci nekk rek ku ne kenn mënut a wax ne ñi koy tuumaal koo xam ne da nga ko bëgg a tuumaal noo koy tuumaalee ndax am na ñoo xam ne alal lay dóor maanaam mu ko dóoree koo xam ne dañ koo xam mu leer naññi ab liggéeykat la dañ koo xam ci lu leer naññi muy liggéey def ay liggéey prouver ay liggéeyam ci réew mi ba état reconnaître ko muy liggéey bu leer kooku boo ko bëggee tuumaal fooy jaar wala yéen da ngeen a bëgg a xam état loo xam ne yéen a gën a xam wala da ngeen a bëgg toog seen ginnaaw kilifa wala toog ci seen njortu ngeen bëgg cee xam loo xam ne nit ñi xamuñu ko déedéet nit ñi nañuy rafetal njort yi bu ko defee rek lépp dana baax kon daal ma ngi noonu sëñ Alaaji Mbàkke Fay jëf ji rëy na rafet na suñ borom yàlla na yàlla nangu ko ba noppi dugal ci ñëpp ndax benn jëf bu benn yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek mu ne woon dundal benn jullit wala bu xet di benn jullit moo gën tabax junni juma kon loolu yiw rëy la parce que lii Seex Mamadu Muntaxa woote xet li jullit ñi di xet li nii ndax assainissement dëkk bi ak tabax ak yeesalaat defaraat bërëb bi fi nekk defaraat wàllu dëkk bi rek li ci aju bu ko defee defalu ko boppam defalu ko ak njabootam waaye da koo def ñi fi dëkk ci dëkk bi di fi yeewoo ñoom la ko defal ginnaaw sëñ bu ko defee la sëñ moom dama ko jëlale sëñ bi la ko defal waaye nag ñi ci gën a bénéfice mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi am fii kër di fi yeewoo kon lépp lu Seex Mamadu Muntaxa woote liggéey ñoom waruñu coo des ginnaaw rawatina waxuma nag ginnaaw ay taalib lañ bu ma weesoo loolu bu ma ko xalaatee boo ko tegee rek ci logiquement ci xel nii ni comme nit ñi ni ñu xalaatee képp koo xam ne rek yaa ngi dëkk bi di fi yeewoo yow Seex Mamadu Muntaxa lii muy def yow kenn waruloo cee jiitu képp koo xam ne tam daa jóg di ko jàppale ci liggéey bi maanaam da nga ko war a encouragé waaye waroo ci wax benn baat képp koo xam ne rek da koy jàppale waaye nag murid saadix ak taalibe yi moom ñi nga xam ne seen xol bëgg lu baax ma ngi ci ak rafetal ma ngi ci moom duñ ci teg benn baat waaw duñ ci teg benn baat am na ñu ciy dugal lu ne daal nit ñaa ngi ciy dugal lu ne nit ñaa ngi ko ciy wax waaye nag li ma wax rek jiw ju baax moom yàgg na ci lislaam ñu wootee lislaam nit ki wala ñu wootee lislaam woote lu baax nga jël sa alal def ci loolu yiw bu rëy ci nekk maqaama bu rëy itam moo ci nekk nit ki mën na ci jëlee ay yiw yu bëree bëri kon mbokk yi rek nañ rafetal xol yi rek rafetal yéene yi rek sëriñ bi moom yàlla xéwal yi mu ko defal muy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu te Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ko ci wax ju ko Cheikh Blad waxoon bisam ma ngi ñëw sama turandoo ci ne ko woon wërsëg yëpp ni mu ko waxee woon sax dana leen indil incha allah vidéo bi danaa ko xool sax jëm leen ko indil ci waxin wi ndax bëgguma dam waxi kilifa gi waaye daal xamaloon na ko ne rek wërsëg yëpp rek moom maanaam daal wërsëg yi yonte bi waroon wërsëg yi nga xam daal mooy wërsëg yëpp ginnaaw wàllu wërsëg yëpp nga xam ne moo war a ñëw ci àdduna wërsëgoo yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko te dana feeñ fi ci àdduna waaw te wërsëgoo waxoon na ko ne maanaam dina ko danaa ko bëgguma net waxi kilifa di ci jaxase wala ma ci wàññi wala ma ci yokk dama bëgg di ko indi ni mu ko indee moo tax faaw rek danañ après danañ xool vidéo ba ñu indi leen ko beneen yoon boo xam ne du bokk jotaay bi insha allah waaye daal sëñ bi moom képp koo xam ne dangaa bëgg lislaam bëgg yàlla
bëgg nga ko ndax moom wax na ko sax radiya anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suul radiya anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suul koo xam ne wax na ne gaa yi baax yëpp gërëm nañ ko yonente yi gërëm nañ ko saxaaba yi gërëm nañ ko képp koo xam ne rek ab xëj jub suñu borom nga gërëm nga ko baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaaliqi baraaya aaya wax diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne am nga ak wilaaya ci suñu borom tam wax na ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy kilifa am mooy sëriñam wax na tam ne dara jaam ci diggante ak borom subhanahu wa taala ak maqaamam kawe ne képp ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon doomu aadama nag moo baaxoo ak doyadi baaxoo ak lot baaxoo seytaan di ko jaxase ba mu dëgër boo xam ne lu bëri du ko gis waaye day sëriñ bi ne mbiram képp koo xam ne da nga am xol bu naqari ci mbiram xaset nga son lool lool ndax moom mbiram ca kanam rek la jëm mbiram ca kanam rek la jëm ndax da koo liggéey dafa liggéeyal borom lu tax borom mu defar ko dafa liggéeyal borom ba borom di ko fay te yàlla nag du jaawale jëf yi wala alxuraan wax rek wala tuwaasiru waasiratun wisra uxraa waaw du ma jël bàkkaaru kenn ci yéen di ko jox kenn kon nag mbokk yi nañu rafetal rek yéene yi rek nañu rafetal yéene yi waaye nañu xam ne lu waaye jëf boppam lu waaye jëf sa bopp rek waaw lu waaye jëf sa bopp rek waaw kon nañu rafetal yéene yi te rafetal njort yi tey wax ci nit ki lu ñu leer tey bañ di wax wéyu njort kat inna baax na seen ismun de waaw leen nit njort yi bàkkaar la de waaw njort moom bàkkaar rek nañu rafetal njort yi ak rafetal yéene yi ak rafetal dégg yi nii waaye réew mi fii ne fi ñu toll naqari naa waxee lool naqari naa jëfe critique kilifa lu waaye def ñu teg ci luñ ci war a teg rek lañ fi nekke ñu ëpp ci sama classe boobu nañuy rafetal njort yi rafetal yéene yi nit kat dana bëri lu ko naqari ci boppam bëri lu ko dal ay mettit ay musiba yu dal ci kawam léeg-léeg fekk yow daa laal lu wërta laal wala wax lu wërta wax waaw danañ ñëw sax ci yeneen jàngat am na yeneen xew-xew yoo xam ne danañ ci ñëw dana gën a dëppoog sax dañ ñuy wax ngir ngeen xool tolluwaay Sénégal yi ak tolluwaay lenn ci nit ñi fi ñu toll ci xalaatin ak waxin waaw incha allah kon ñu ngi jégalu bu baax ci waxin ni xëy na xaw naa dëng waaye rek yéen lu rafet ak yéen lu baax rek ak yéen ñëpp jàmm rek ak réew mi ni ñu leen ko waxee rek yeete moom mooy jëmale réew ci kanam waaye nañu xam ne daal ab dëkk am réew boo ca nekkee da ngay góorgóorlu fexe nekk ci loo xam ne dana tax réew ma jëm ci kanam waaye bul wax mukk lu koy yàq bul wax mukk